nuyu naa leen bu baax fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañu ko yàlla boole defal Serigne Mahi NIASS ñu koy nuyu di ko ziyaara di ko wàcc ci wàccuwaayam di ko jox cëram ci cër yi nga xam ni moom la ko yàlla jox jagleel ko mu moom ko ñu ngi koy jox donte tuuti nañ ci di ko jox ñu ngi koy jéem a wàcce ci wàccuwaayam donte tuuti nañ ci di ko wàcce ci wàccuwaayam su loolu jàllee nag mu mel ni toog na ci gàmmu def discours boo xam ni jamono bi mu koy def fekk na sax sénégalais yi mbooleem ñi nga xam ni réew mi ñor na leen ñi ngi doon interpeller que jot na que kilifa diine yi yëkkati seen kàddu kon ñooñu ñi ko wax ñëpp wax nañ dëgg mu des nag bi mu bokkee moom ci ñi nga xam ni yëkkati nañ seen kàddu jëmee ci tolluwaayu réew mi lan moo ci xew li ci xew ñi ko déglu ñëpp ñoo am benn yëg-yëg biñ ko am wala bokk ñi ci ëpp ñoo bokk yëg-yëg biñ ci am ñu war ko jàngat ci ñetti anam bi jiitu mooy est-ce que bokk na ci responsabilité mbiru réew mi fu mu toll lu ci xew est-ce que bokk na ci responsabilité mu war ko lijjanti boobu moom xanaa dama yaakaar ni kenn du werante loolu kay ci la bokk na ci diine sa askan sa pénc lépp lu ciy xew soxal la nga di ko lijjanti ngir sàmm ko te loolu ci diine la bokk na ci diine itam lépp loo xamante ni dafa bokk ci sa alal say koom-koom li lay dundal nga di ko sàmm ci diine la bokk na ci diine itam lépp loo xam ni day taal ay loo xamante ni nii day indi jëya loo xam ni day indi musiba ci sa réew loolu diine dañ ko ci interpeller ci la bokk na nag surtout nag ci diine lépp loo xamante ni nii dafa doon lu ñuy tudd ci dëgg ak fen mooy xàjjale dëgg ak fen loola diine faf moo ko moom parce que alxaqu huwa allah wallahu huwa alxaq dëgg mooy yàlla mooy dëgg kon loolu responsabilité wu kilifa diine kenn sañul wax ni bokku ci muy lijjanti tolluwaayu réew mi la preuve mooy moom rek déjà ci biir waxam feeñal na ni dafa bokk ci responsabilité parce que déjà mi ngi ciy ñaan yàlla mi ngi ñaan yal na yàlla def jàmm ci réew mi ndax réew mi àgg na foo xam ne ci biir waxam wax na ko nee na réew mi àgg na foo xam ni kenn ku ne ci sénégalais yi tey sa xel dalatul sa fit toogatul ñi ngi xalaat ñu taal seen kër ñi ngi xalaat réew mi tàkk ñii wa ngi xalaat leneen kon nag bu demee ba am boobu yëg-yëg ci ne réew mi foofu la toll su ci dee ñaan yàlla kon nga xam ni bokk na ci responsabilité am ñaan googu nag ñaan yàlla moom képp ko koy def di jaam dafa war a ànd ak jëf dañ koy laltaaye ay jëf ñaan yàlla rek toog doxul élève bi jàng war a am examen jël bigam joxe ngir ñu ñaanal ko pour mu war a at mi da ko war a fekk nag nangoo jàng leçon am da ko war a fekk itam di nangoo dem ca école ba di jàngi dafa war a fexe itam ca bu examen amee mu dem teewlu ji dem jéem a def kem kàttanam pour am ko waaye jël sa big rek joxe dem ci say waajur rek ñu ñaanal la nga jël say leçon tëj jël say exercice tëj jàngoo lijjantiwoo demoo école kooku ñaan mënu ko régler vraiment kon nag ñaan day ànd ak lay tax ñaan mën a jàll mooy ay jëf ca ngay jiitu ba noppi soog a ñaan muy benn ñaareel bi est-ce que moom dafa xamul li xew ci réew mi tolluwaay réew mi est-ce que daf ko xamul daf ko maîtriser wul bu fekkee daf ko xamul daf ko maîtriser wul ñaara koy mën a waral ki nga xam ni moom la doy la wóolu ko ci toppatooloo ko tolluwaay réew mi ñëw wax ko kooka bi mu koy wax waxu ko ci li xew ci réew mi daf ko wax la mu ko bëgg a wax daf ko wax la ko neex daf ko wax la ko saf la ko wax ci naka peut-être bëkk néeg la olof waxoon nag mën nga ko fa sóoraale olof nee na woon buur aayul dag yaa aay nga gis ne it ëttu kër diine yi bu fekkee maîtriser nga ko ñoom it li ëpp ci liy xew ci seen kër yi ci bëkk néeg yi ak ñi leen wër ci lay jaaree bu fekkee nag kenn ci ñooñu moom la doyloo ci mu koy toppatool xew-xewu réew mi di ko wax kooka lam ko wax ak li xew ci réew mi sori yoona lool te boo ko dégloo xam ni kon waxu ko li xew ci réew mi mais leneen la ko wax fi tolluwaay réew mi ne waxu ko kon leneen la ko wax léegi nag kooka kan la bu dee loola am na kan la lu tax mu wax ko ñetteel bi est-ce que nag bi yoon xam na fi réew mi toll ci lu ko leer xam na dëgg tolluwaay réew mi yëpp maîtriser na ko
ba noppi discours am bi mu génn wax doo mën a xam loo ciy teg doo ko mën a xam ngir vraiment du la jox daal que kii xam na fi toll waaye loolu la ngi mën a laaj da nga naan xamul fi réew mi toll. bu fekkee ne kon xam na ko ba noppi génn wax ci li mu wax nga déglu ko mu jaaxal la lool léegi nag kooku moom kenn ku ci ne Sénégal bu ne yaay jël sa responsabilité ci xam yan bët nag léegi la ñu war di xoolee kilifa diine yi ak itam yan nopp lañ leen war di jox. loolu taalibe bu ne sénégalais bu ne yaay jël sa responsabilité ci jéem a xam nag kon ñun fi ñu toll ak ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ci xew-xewu réew mi. bref mu des nag discours bi yim ci cité bokk na ci nee na ana patriote lan mooy patriote est-ce que patriote mooy kaay ñëw leen taal ñëw leen toj ñëw leen xeex ndax loolu mooy patriote. waaw mais léegi loolu nañu lijjanti lan moo waral kaay leen taal ñëw leen xeex ñëw leen toj lan moo ko waral ñaari gaay bu ñu toogee ñaari waaye bu ñu toogee kenn raxu leen ñoom ñaari kese kenn ki saaga morom mi kim saaga ni ko ah sa waay man de saaga nga ma te musuma saaga bu ma saagaati te man jox naa la sa cër musuma laa saaga. ñu jóge ci dox diir mu ñëw fekk ko ci këram ay njabootam toog ak i nawleem wala ay gaayam mu saaga ko ca kanamu ay nawleem mu wëlbati ko waat ni ko sa waay keroog saaga woon nga ma maag yow rek bi yoon nga saaga ma sama biir nawle newoon naa la bu mu amati. ñu doxati jamono mu ñëw fekk ko mu toog ak jabaram ak ay doomam ak ay waajuram mu saaga ko ci kanamu papam yaayam soxnaam ay doomam mu nekkaat fa encore di expliquer patati patata maam benn bañ sax na ñaari bañ. ñu doxaat jamono mu ñëw fekk ko fi mu toog ci kanamu encore ay waajuram soxnaam doomam fëgg ko mbéj. kooka nag bëgg riposter su amee ku taxaw ni kooku warul woote riposte warul indi coow warul indi fitna warul indi xuloog xeex wax dëgg yàlla kenn du xam foo koy teg kenn du ko xam. loolu kay lay jaadu mooy bala ngay wax ak ki ni su ma ko defatee ma fekk si ko ci lu ma am jël da nga war a wax ak tooñkat bi nga war a wax baal tooñ da ngay dem ci tooñkat bi nga ni ko bàyyil tooñ ba pare soo ga mën a ñaan nag ki ñu tooñ ni ko fitna rek lay yéejarul def. loolu moom bu fekkee am na su boobaa dinañ xam lan moo indi ñu dem ba àgg ci ni amatul nag dara luñ ci seet nañ ci dem muy benn. ñaareel bi wax na ni dañu war a respecter institution yi dañ ko tëgg ci ay texte muy suñu constitution wu réew nga xam ne mooy sartu ndeyu réew mi ki ko fi njëkk a jalgati gu fés fii ba ñépp dégg ko fekk ko mu bind ko wax ko ci gémminam président Macky Sall la tudd moo fi taxaw ci élection 2019 ni coowal 3e mandat bari na ci réew mi lim fi indi ci ay jafe-jafe bari na dama koy régler une bonne fois pour toutes jëlaat constitution bi tëggaat ko boole ci texte yi nii nul ne peut exercer plus de 2 mandats constitutifs daane nag léegi loolu féete na boor jeex na. kooku tey ñu toog ba 2023 1 an moo des ci élection yi ñëpp gis ni ay ndawam ak ñi ànd ak moom ñi ngi génn di wax waxi 3e candidature ñu laaj ko mu ni du wax waaw du wax déet te ay texte ko bind te constitution bi moo ko bind. may laaj kon léegi kan moom la ñu war a wax ni ko respecter constitution yi kon président Macky Sall la muy beneen. am na it lu mu wax ci biir waxam nee na saaga rek bu fekkee saaga mooy defar réew aywa muy ngoog saaga lijjantiwul dara dañoo war a ba saaga yi ci réew mi ci côté opposant fii ci réew mi ci Sénégal gii ñu nekk nii ci opposant ci mbooleem koo xam ni mbiru réew mi yaa ngi ciy wax mu soxal la ñor la nga di ci wax mbooleem ñi ñu fi xam ñoo xam ne taxaw nañ saaga publiquement ñëpp di ko dégg te mujjuwul fenn jàmm dong topp ci ñëpp ci président Macky Sall lañ nekk. Berke Dembo Ndiaye rek jëlal mbiru MC Niass bi mu yëkkati ko ngir leeral dëgg pour indi stabilité ci réew mi kuréel Macky moo fi taxaw di lijjanti ku Cheikh Ibrahim jur ak kum jurul man duma toog di ko nettali duma toog di ko wax te santuma ko kenn ba mu ko waxee ba noppi au contraire lu jiitu mu di ko wax ak bi mu ko waxee ba noppi yemul
ba mu ko waxee ba noppi tey la ëpp opportunité tey la ëpp ay avantages tey lañ ko gën a dooleel tey lañ ko gën a sàmm gën koo aar gën ko jox ay privilèges kan moo ko jox Macky Sall. aréel tuuti dellu ci ginnaaw fan yi yàggul dara soxna Ami Ndiaye ñibbi taxaw na ci kanamu assemblée bi ñëpp di ko dégg mu jàpp fi sëriñu jàmbur yàq lu ko neex muy Serigne Moustapha wax ci lu ko neex pare ni moo tey te ba tey fii ñu toog di wax nii la mu waxoon moo am mu jul fenn moo tey gi mu waxoon am na kooku ci kan la bokk ci président Macky Sall jural na ko moom it ay privilèges yu bari tey boo koy seetlu dafa mel ni sax réew mi ñàkk fi teggin ñàkk fi kersa ak mën fee saaga ak mën fee xotti worma mooy li fi dox tey ndax ñu ko fi def ñëpp Macky Sall dooleel na leen jox leen ay privilèges taf leen ci wetam. areeratul tuuti bul fàtte Madiambal Diagne jamonoy Serigne Bara jël na fi bigam taxaw fi wax lu ko neex ci Serigne Bara def lu ko neex ci Serigne Bara wax fee wax lu ne ba lu bari waroon na cee mën a xew yàlla nag def na ci sutura jëmee ci deru Serigne Bara fàttewuñ ko kooki tey fi ne opportunité yi mu ko jur ak avantage yi kenn xamul nu mu toll dañ ko privilégié moom it lu bari kan moo ko defal Macky Sall ca départ ba nag jëlal Souleymane Jules Diop jamono boobu Abdou Aziz Sy Al Amine mu jël moom it kàddoom yëkkati def lu ko neex wax lu ko neex ci Al Amine ci deru Al Amine ñépp di ko fekke kooku it ba mu ca jógee tey fi mu ne nii tey moom it dañ ko privilégié moom it taf nañ ko ci yëf yi di ko taxawu ci lépp kan moo ko defal Macky Sall kon nag sëriñ bi ñu laaj la kon fii réew mi ki fi dàkk saaga wala boog ki fi dàkk toppatoo kuy saaga ki fi dàkk taxaw kuy saaga ak di dooleel kuy saaga kan la kon bu ñu joxee it ñëpp cër war nañu jox cër xalif généraux yi Macky Sall aréel tuuti moo fi njëkk a taxaw ni ay simple citoyen lañ chef religieux yi ay simple citoyen sénégalais lañ mi ngoog kon nag ragal naa loolu bu fekkee kon ñun wax nañ ko it ki ñu ko jàngal kenn la tudd muy Macky Sall président Macky kon moo ñu ko jàngal bëri na soo ko dee lim doo fi jóge discours bi soo ko dégloo yu mel nii rek moom moo ci nekk bëri na ci mën nañ topp nag yi mu wax yépp boo ci topp dàkk ko ci Macky Sall la jëm ak njabootam terewul nag jëmalewuñ ko ci moom moomalewuñ ko moomale nañ ko keneen lan moo tax li ma wax ci tàmbali bi rek moom ngay topp pour mën a xam après kenn ku ci ne yaay jël sa responsabilité réew mi nag ñun ñëpp ko bokk malheureusement ñun ñëpp ko bokk am na nag yoo xam ne mi ngi xew ci réew mi am na ñu ko yëg mais am na yoo xam ni am na ñoo xam ne duñ ko yëg moom amuñu benn jafe-jafe amuñu benn problème courant xamuñu diisaay bi xamuñu diisaayu ndox xamuñu fit réew mi toll ci métit ci wàllu faju ci wàllu njàng am na ñoo xam ne yëguñu ko amuñu benn jafe-jafe mais nag ñi ëpp ci réew mi tey ñi ngi dund problème yooyu lii daal mooy li fi ne bu ko defee nag kon li ci des mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk sekk réew mi dëkk réew mi te dund ba yàlla xëy indi ñu sutura may ñu chance bu rëy mooy ñu war a jóge ci buumu njaam gi ñu nekk war a jóge ci li ñëpp bokk benn groupe bu ndaw di ko dunde war a jóge ci jaay doole gi war a jóge ci suñu alal dëkk gi mu dëkk di génn réew mi ñu koy séddale bitim réew bàyyi ñu ñun jeex yàlla sàndeendoo ci xol yépp révolution te fi ne dëkk bi yépp boo xoolee xol yépp ñoo bokk lu ñu yëgandoo mooy dañoo bëgg a jóge ci buumu njaam gi dañ ko bëgg a dog moom seen bopp ànd gu mu ànd suñu borom yëkkateendoo xol yépp ci ñu gëmandoo ni dañoo war a jóge ci buumu njaam gi dañ ko war a dog occasion bii ñu ci am pour une bonne fois pour toutes ñu dog buumu njaam gi occasion bii ñu ci am musuñu ko am buñ ko exploité ñun la buñ ko exploité tamit ñun la waaye bu essayé 2024 bii képp kuy gor képp ku am fulla ku am fayda ku am xel baye boo nga seet noo def te xam ni kon yaakaar tas na te xam ni kon dootul yombatee lijjanti ku yebu daal kon seet noo def wax dëgg yàlla fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak alaxira yal nañ ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah